luy julli bi nga jubloo penku bi allahu akbar ji mooy consacré sa engagement wane ne yow signé nga ak yàlla contrat boo xam ne moomatoo dara ni ma ko waxee woon sànq ci sa bopp du say bët du sa benn ci sa sens yi du ci benn boobu moomati mu nga war ko jëfandikoo ci àdduna di déglu lu ñuy wax ci àdduna wala nga dara di la xeeñ koñ wala dara nga di ko bantu wala di xool leneen lu jëm ci àdduna wala sa tànk bi wala sa benn cër yëngu jëm ci fab dara wala def dara ndax loolu lépp loo ko ci def dañu ne sàcc nga ndax li nga joxoon suñu borom ba noppi ba mel na ñu signé ko nga am loo ca sàcc loo ca wàññi doo du dox bi nga taxawee rek léegi alquran ngay jàng fatiha li tax mu nekk farata ci rakka bu nekk ñaan gi ci nekk suñu borom tabaraka taala dafa ne fatiha dama ko sédd ak jaam bi bu ne alhamdulilahi rabbil alamin mu wane ne mi ngi may sant yaa ngi wax louange à Dieu maître des mondes rahmaani rahim yi malik yawmi diin yëpp yaa ngi kañ suñu borom nga ne ko nag